ab xeer yaay ñëwul wax leen doom ju baax nii la war a mel bilaay nee ko nii nga mën a mel wax leen doom ju baax nii la war a mel bilaay nee ko nii nga mën a mel wax leen doom ju baax nii la war a mel bilaay nee ko nii nga mën a mel am na lu fi xew man dëgg la wax Mariama ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu wér a wér. lu waral sa teewaay tey ci bésu Yaa Awa bi. Yaa Awa moom comme ni ko ñëpp xamee du sama xarit sama magu xool la macha allah moo tax lu mu xewle dañuy bàyyi suñu yitte yëpp ñëw teewal ko incha allah. d'accord lan mooy seen relation ba tax tey ñu gis tey actrices yeeg acteurs yi ñëpp ñëw teewal ko ci bés bi. baax rek parce que boo baaxee da ngay am nit yi comprendre nga boo baaxee rek da ngay am nit yi te man dëgg yàlla baax la ma war bëgg ma bañ na ko ba tout le temps dafay naan kii sama rakk xool la sama rakk xool la moo tax it moom it bu xewlee damay bàyyi li may def yëpp ñëw si ko. est-ce que yomb na àndu jigéen. man de wax dëgg yàlla méttiwul ci man parce que nit ki ni ngay ñëwee ci man rek noonu laa lay jàppee boo ma wanee baax laa lay wan boo ma wanee leneen aussi baax laa lay wan dëgg yàlla méttiwul. d'accord yomb na ci réew bu Sénégal ñu gis ay actrices yoo xamante ni dañuy demlante di dikkalante parce que dañuy gis ne lu ci ëpp bu ñuy ànd bu yàggee tàkkalikoo dafay am est-ce que yomb na ci seen diggante. man de wax boobu duma ci mën a sori parce que ànduma ak kenn ba tàkkali kook moom vraiment ñi ma àndal démb yëpp ñoom laa ko ne di àndal ba tey muy acteurs yeeg actrices yëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom macha allah. d'accord tey noo gisee li nga xamante ni organiser na ko mu nekk jigéen te ku nekk xam na ni réew bu Sénégal nekk fi jigéen di daan sa doole yomb. wax dëgg yàlla loolu moom du chance mérite la parce que yaar ku ko xam ci liggéey nga ko xamee liggéey la xam ak tokkëram macha allah moo tax lii nii yëpp jomm ko. lii tay benn la mais suba incha allah dina nekk yu bëree bari parce que liggéeykat la macha allah. d'accord ñu ñëw li nga xamante ni moom moo di sa wàll mu nekk actrice nga nekk ci série Mariama di fa def liggéey bu am solo ñu gis la nag nga yor ci rôle boo xamante ne ni tey yombul mën nañu ne parfois nga joué timit ak yi ni mel lan moo tax tey ñu jox la rôle boobu. rôle bi comme ñi demee casting rek ñu xam ne ni rôle bi dafa adéquat ci yow ñu jox la ko dama dem def casting mu adéquat ak rôle bi moo tax ñu jox ma ko te macha allah. mais am na ñoo xamante ni dañ doon wax que ni Bralon moo la dugal ci série bi mais du casting kon tey loolu da nga koy weddi. wax dëgg yàlla casting moom moo ma fa dugal xam nga nag nit ñi ñoom duñu xam dañuy wax rek macha allah mais bon man casting moom moo ma dugal ci série. d'accord nooy dundee tournage bi rawatina première fois bi nga xamante ni dékk nañ la caméra. voilà métti parce que loo xamul miinoo ko buñ la ko tegee da ngay tiit mais macha allah ñoom producteur bu baax. mu lay teg ci yoon ak yeneen acteurs yoo xam ni yàgg nañ leen gis ci milieu cinéma bi ñu ñuy gunge ba ñu yegg si fi ñu yegg si macha allah. ñoo leen di dundee coow lii ci seen milieu bi ñuy wax que ni actrices yi wala ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy nekk ci wàllu série yi di jaay seen bopp ak yu ni mel lan ngay wax ci loolu. loolu moom sama wax du ci sori wax dëgg yàlla. da ngeen di jaay ci série yi gars yi ne da ngeen di jaay ci série yi. wax dëgg yàlla suñu liggéey kese la ñuy def liggéey la ñuy def après bon ku nekk loo def kenn xamul daal. suñu liggéey rek la ñuy def sinon ñi rumeur yi moom xam nga rek sénégalais loolay jikkoom diw dafa am Bralon ba dugg ci lii wala dañ ko tëddee mais loolu noonu yëpp façon ay wax la rek. d'accord tey lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni wala ñenn ci ay sénégalais yi nga xam ne dañuy yëkkat ci baat yi ni mel di ko teg ci seen kaw. xanaa ñu jéggal leen rek. jéggal leen rek doo leen topp kaa comme ñoom. non man duma topp kenn man personnellement duma topp kenn. nag yàlla xam na. d'accord ci lan lañ la mën a xaar à part Mariama. ci yu bëri ñu ngi si projet yu bëri incha allah te bientôt yéen ñëpp di ngeen kontaan. d'accord weeru koor gi léegi mu ñëw. waaw est-ce que yaa ngi pare ay sketch comme ñeneen ñu koy defee. yàlla baax na toog leen rek ngeen xaar incha allah. je vous en prie. allez merci kontaan na. baax ngeen ñoom Médoune ñoom Papis loo leen jëlu baaxul ci réew mi yal na ne yàlla defal jàmm li ma waxoon xeexi ci réew mi yéen a koy jël guerre yéen a koy jël tali xeexi rayante yi lokoro maseli caméraman yi yéen a koy jël ngénte yi yéen a koy filmer xeexi histoire yéen a koy filmer garaaw ngeen doy ngeen waar si kalla man de sama bopp laa xam man bongoy xaw ma troisième mandat waaye boo ma laajee bongoy dinaa la ci wax ak boo ma laajee taas yeeg bongoy naa ci wax ak artiste bu mën a way artiste bu meilleur
tàq réew mi day tàq nii wax fa dëgg yàlla nag dóorante xeexi moom xooluma ko sax man bongoy rek laa tal fu mu toll nii man daal boo ma nee dóorante bongoy mën naa la cee wuy waaye dóorante ay xeer la ko ramasan dew ma nañ ma ko jéggal rek jërëjëf ak magi saneen magi dama la dafa organisé